Marème Naar yaa am fit tey waaw ay man Marème Naar mii ay man vraiment ju presse tey soo ko indi woon tey loo koy digal. presse su ma ko indi woon sax du ma jàppante tey maa sut maa gën a njool damay xaar wàcc samay tànk di xeex ak moom jàppar benn dama koy duma ba gars yi ba doy nu ma ko bëgg a daan noonu laa koy indiwaat. kon tey bu ñu doon presse Balla Gaye Tapha Tine ngay indi. barke borom Touba. di ko duma muy faju di ñëw ma koy duma muy faju di ñëw ma koy duma ba xool daal di les supporter noonu bëgg ma daane ko. presse nee naa la mbër la moo xam te nii ku ci bëgg a daan di nga liggéey ndax njool la daa toll ni mbëri di toll ndax bi mu ne bëri dugg ci làmb ñi ne basketteur la gars yi mënuñ ko tuddee la basketteur de l'arène ana mbër mi kenn du ko laaj te bu voyagé ñëw lekk li lekk gars yi di lekk yor oto xel mi dal mu kaase wu buri bi wàññee ko tuuti barke sëñ Fallou day dégg daal yi. Jokal boo koy indi woon tey pour mu ci combat bi loo koy digal. ki ngay bëreel njool la te mbëru tànk la boo xoolee ëllëg gën si ku ko dàq bëri ci làmb amut ndax dama koo seetaan maa ngi moom a yarandoo dali for ma topp ko mbapat keroog bi muy bëree bari na ci ay supporteru Jokal ay supporteru presse yoo xam ne dama leen bis bu daanee Coly Faye man bis bu daanee ëllëg gën si ma nungul ko ak mbërëm mu keroog mu bëri avec la manière bëre ci bëre bu rëy bi sexal tànk bi Coly gën si mboot ko mbootum colol na ko nañu tukki te njool muy mboot nag na ko gars yi moytu. njool bu la defee mbot jolol daanaka doo am sens. doo am sens da lay ëpp wet njool boo leen àndee tukki lu yàgg boog daama ci suuf rek dañ lay seet. mooy lam bul bouger waaw en cas pour bouger léegi damaa gis ñoo xam